Assalamu alaikum Mbokki Mbour, assalamu alaikum Mbokki Sénégal. Man madame Diop Blonde ndé Fatou Ndiaye ma ñëw di wax ak yeen. Fu mu nekk ni xol yi toy nañ, fu mu nekk ni xol yi diis nañ, fu mu nekk ni ñëpp jaxlé nañ. Liko waral nak duñ ne rek toj bi, duñ ne rek yaq bi, wante tamit faagaagal suñu démocratie moko jitu. Kumba am nday, kumba amul nday moko jitu. Ñak respecté sénégalais yi moko jitu, ñak xey moko jitu. Jël alal ji yépp diko passer passeré té ñiko yaq kenn du len top moko jitu. Loolu yépp mo nekk ci biir Sénégal. May wax xalé yi nak bo leen bëggé ñu dégg seeni mbëbët da ngeen di bayyi yaq bi. Su ko défé ñepp mën leen ci top té kenn du tiit kenn du ragal. Jël ay pancarte bind ci li len neex, bind ci li len nakali. Suñ ko défé té tenir ko naka yenen dëkk yi di défé bës bu ne ngeen genn taxaw wax seen bëgg bëgg baña bayyi baña delu gannaaw dinañ leen mujj dëkk ndax ñi ñu jité c'est des gens yo xamné amuñu benn yermande ci askan bi ndax lu toll ni dina am ci dëkk té maire du juk wax ak askan bi té maire du juk massawu ñi yaqulé té maire du ñew wax né ñi yaq taxaw leen ñu waxtaan ñu wañu xam lan mo leen bëgg nit dëkk dang koy jité ak responsabilité wante taxaw di wax bay tuddu ay acte terroriste bobu image du Sénégal ñu bëgg yobbu moy lan lutax ñu fi tuddu wax ju reey joju ñi fan lañu tek sénégalais yi buñu amé lu ñuy wax dal ñom lañuy waxal ñom lañuy délivrer message lool nak buñ ko nangu té suñu Sénégal dañu bëgg kenn duko yaq ci xel kenn duko yaq ci défar motax ma len di wax ni ka li fi xew lu mu garaw nañu set xex bi naka lañ koy xexé ba duñu yaq suñu Sénégal parce que buñu paré ñun ñëpp dañu delu ci wat dëkk ci loolu la amon len indi luma len di indi len wax wassalam.